أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaan it borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal. mbokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawmi comme ni na ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. an il aswad ibni yazida qaal sa'altu aishata radiyallahu anha ma kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallama yasnacu fi baytihi qaalat kaana yakunu fi mihnati ahli yaani xidmatu ahli fa ida xadarat as-salaa xaraja ila as-salaa rawaahu al-Buxaari. al aswad ibn yazid nee na laaj na Aïcha radiyallahu anha yal na yàlla dolli ko ngërëm ne ko lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon wala lan la baaxoo woon yasnau fi baytihi di ko liggéey ci këram. yonent bi lan la baaxoo woon daan ko liggéey ci këram. qaalat ya Aïcha ne ko kaana yakunu fi mihnati ahli yaani xidmatu ahli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di baaxoo di liggéey ci la nga xam ne waa kër ga nekkoon nañ ca di liggéeyal waa këram di leen jàppale ci lépp loo xam ne am na ca kër ga ci ñu war koo liggéey. bu loolu jeexee fa ida xadarati salaat itam bu julli teewee dafay dem julli ji maanaam xaraja ila salaa day génn dem julli ji. nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nekkoon na ci biir këram daan liggéey di jàppale waa këram ca liggéey ya nga xam ne ñoo ngi koy liggéey lu mel ne ci wàllu jur gi daan ratt lu ci mel ne daan leen defaral seeni dàll bu yàqoo wala seeni yére ak lépp loo xam ne aju nag ci taxawu leen ci liggéey ko. waaye su julli jotee itam lépp lu muy def itam da koy bàyyi génn julli ji. bokk yi xadis la boo am solo boo xam ne dafay wane matu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci toroxlu goo xam ne toroxlu woon na ko. jàngale fi itam ak toroxlu ak ko wàccee sa bopp ci taxawu say waa kër ci ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne ña ngi koy liggéey ci biir kër. ànd ak loolu lépp itam saa bu waxtu julli jotee loo mënoon def ci wàllu liggéey yooyee nga bàyyi ko fa dem julli ji. yàlla ñu yàlla defal tawfiix defal ndimbal ba lii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ñun ñëpp ñu baaxoo tàmm di ko def ndax yiw la ak wàccee sa bopp la waaye itam ak taxawu say waa kër la. yàlla ñu yàlla defal tawfiq defal ndimbal. in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.